Ahmed Khalifa Niass dem na ba ni suñu borom musul ay mbiru góor jigéen ci alxuraan. ñoom ñooñu sos lii gis nañ leen ñu génneel ay documents ay pétitions ay dossiers ay courrier wax ne xalif généraux yi nekk si réew mi yëpp ñii dañoo signé pétition ba ànd ci lii ñu bëgg a def ba pare def ay courrier yow nag nga am position contraire nga yëkkati sa kàddu ñaawlu ñoom seen doxalin na ngi ni mel yooyu yëpp nag papa dama ko dëkk ñaale pour nag nga expliquer sénégalais yi yow ban gis-gis nga am ci mbir mi nga xam ne fi mu nii xaw na doy waar tuuti. waaw soxna si ñun ba ñuy jàng rhétorique. ñoo jàngaloon ni nit ki ne bu la laajee tontu li mu ngi ci biir laajam gi. yow xam nga da nga ne ñooñu dañ leen tuddee ñoom seen. waaw ñoom seen waxi ñoom seen nu ngi koy def. ànd sàmm da nga ne ñoom seen. da nga ne ñoom seen rek kon nga bàyyi leen ci ñoom seen rek. dégg waaye du tere dinaa la wax rek. ñetti yëf yi. benn alxuraan. bu dul indi li ci kii wax li ci bible wax. mooy indi histoire Sodome et Gomorrhe lu dul loolu alxuraan waxu ci leneen. néewul baax na néewul bon na néewul ko déedéet. kon Ahmed Khalifa Niass dafa bokk ci ñi nga xamante nii ñun duñ la xamul dara déedéet ku xam lu yàlla wax la ku jàng la mais dafa bokk ci borom yi xam-xam yi nga xamante nii ngir mbiri àdduna loo xam ne fii la yem mu ci sosal yàlla yonentam bu tedd bi ak ay mag yu baax ñoo xam ni seen xam-xam utiliser wuñ ko ngir njariñu jaam yi mais dañ koy jëfandikoo ngir réeral ñoo xamante ni amaana seen imaan mbaa seen njàng sorewul te doomi aadama yu melokaanoo nii bokk na ci ñi suñu borom gën a rëbb yàkkamtiwu leen ndax seen xam-xam dañ ciy rax caay-caay ku leen topp réer mbaa torox ni ñoom xam-xam bu àndul ak teggin bonne foi ak ragal yàlla dafay wëlbati ko doon poson te loolu moo dal Ahmed Khalifa Niass ku jara yërëm la ki ko invité nag muy Aïssatou Diop Fall muy benn émission de propagande bañ na ko ba moom Aïssatou Diop Fall ba émission bi jeexee dafa doon jubilé kontaan naan Ahmed Khalifa Niass mayul dara waa ànd sàmm jikko yi. jërëjëf non lii dina ma rey paa bi mayu leen dara paa bi mayu leen dara paa bi mayu leen dara. kon ngeen gis ni émission bii nii benn objectif la amoon mooy jaxase xel yi ak lëndëmal waaye ñoo ngi xaar dimanche prochain ndax moom ndaw si dina dalal waa ànd sàmm jikko yi pour droit de réponse ndax déontologie journalistique charte yi nga xamante ni moo tënki métier tasum xibaar moo ne boo dalalee ab doomi aadama bu yëkkati ay kàddu ci benn groupe mbaa benn jëmm kookee ñu joxañ baaraamu tuuma da nga koy may mu tontu ci même émission boobu noonu ngir mu indi ay leeral donc ñoo ngi observé lan moo lal émission bii nii bu dee Aïssatou Diop Fall moom c'est une journaliste corrompue bu dee koo xamante ni dañ koy fay ngir muy def ay émission tendancieuse lépp dina leer li ci kanam raw li bët kon taxaw solo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.